mu ne noppi mooy bañ a baril say wax ci lu dul turu yàlla bañ a baril say wax ci lu dul salaatu ala nabi bañ a baril say wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaa ñu baax ni wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg ndax dañu ne man samata najaa képp ku noppi da nga mucc waaye wax bu baree donte li ngay wax du bàkkaarit fàtte nga yàlla da ngay daal di fàtte adduna fàtte alaxira fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xiyaane téere bi nga xam ne fii la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis gën te lépp da nga ko jàng te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq-yàqi wax nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal nee na dana xalambaay ci xuri safara yomal xiyaam juróom-ñaar fukki nawet ci baat boobu mu waxoon Sidna Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam wi di ko xëcc ñu ne ko looy def nii mu ne lamiñ wi daf maa rotal ca rotuwaay ba moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama ndax nee ñu cër yëpp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay def di tâche boo xam ne feeg tuubuloo ko ba yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay def